mbokk yi ci waxtu wi ci toogaay bi nga xam ne toog nañu ko fii ci kër Serigne Gana Messere Makhtar yaakaar naa képp ku ko dégg wala nga gis ko jërul ngay laaj lu waral toogaay bi li ko waral mooy bis bi nga xam ne Serigne Gana Messere Makhtar dafa jot ndigal fa mu baaxoo jote ndigal te Serigne Modou wax na ko léegi jóge ci Cheikh Mamadou Mountakha jaar ci Cheikh Mamadou Bassirou Anta Niang jaar ci El Hadj Mame Thierno waaye wàcc ci Serigne Khalilou Rahman mi nga xam ni mooy jëmmi Serigne Modou Makhtar Mbacké ci kaw suuf ngir am ndigal nag bis bi nga xam ni mooy bisub sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul delloo njukkal borom Daarul Moxti waaye fàttaliku ak a sant ak a ñaanal jàmbaaram ji nga xam ne amul lu dul moom muy Cheikh Modou Makhtar Mbacké mbokk yi bis boobu nag war a yemoog dimanche le 25 février ci atum 2024 fii ci diwaanu Daarul Moxti ci quartier Daaru Khoudoss quartier Daaru Khoudoss nag boo jugee Touba bay dugg dëkk bu sell bii di Daarul Moxti doo daanu bi ngay njëkk a jéggi boo xoolee ci sa càmmoñ da nga jàkkaarloog kër Serigne Gana jàkkaarloog baas bi foofu mooy kër Serigne Gana Messere Makhtar Serigne Gana nag ni ki may wooteel bis di ko delloo njukkal mooy kan Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti ki nga xam ne juróom-ñetti at yu manqué ca Mbacké Bari Jolof la Serigne bi jógee ba atum 1902 mu dajeeg Serigne bi ca Ndar nisfu Samban te dara yàquwul mu di ko ci delloo njukkal ki nga xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko njëkk a delloo njukkal mbokk yi bis boobu nag at mu ci nekk Serigne Gana dafay xool kenn ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Cheikhul Khadim ba am seen ngërëmam delloo leen ci njukkal waaye fàttaliku leen ñaanal leen dellu siwaat jamono li nga xam ne mooy seen i jikko ngir ndaw ñu bari mën a roy ci ñoom. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. di ñaanal Serigne Bassirou Anta Niang xalifa Cheikh Ibrahim di ñaanal ak a siyaara Serigne Khalilou Rahman xalifa Cheikh Ahmadou Makhtar ak mboolem njaboot Serigne Modou Makhtar gi yëpp di nuyu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal jotaay bi. te ñu bàyyi ko ci Serigne Dame Fati Serigne Aïdara Mbacké moom Serigne Dame Fati moom Mame Thierno borom Daarul Moxti di ko ñaanal yàlla yàggal ko te wéral ko yéene yeeg taxawaay bi ñu am ci liggéeyal ko Cheikh Ibrahima mu àggale ko ci jëwriñam yi nga xam ne ñoo fi teew muy Serigne Abdoulahi ak Serigne Adama waaye di nuyu Serigne Abdou Samad Sey mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mamad Sey ni brasu njàmbur te njaboot gi teew Serigne Abdoulahat mën nañ ko seetu di mu teewal ko ak njaboot gi yëpp di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko ci kanam njaboot gi wéral ko waaye sëñ Moustapha Guèye mi nga xam ne mooy borom daara ji daaw ñu yëkkati kaddu ci liggéey bi waaye tey ji moo joxe ndigalul ne nañu yëkkati suñu kaddu kon moo tax ñu jëfee ndigal loolu Cheikh Moustapha wax ba tax ñu yëkkati suñu kaddu gi nag mooy fii ñu jaarale liggéey bi rek Cheikh Moustapha mooy bis boo xam ne daal dañ ciy sant Serigne Touba di ci delloo njukkal borom Daarul Moxti waaye di ci ñaanal nag suñu wasila suñu wayjur wa Cheikh Mamadou Makhtar ci bis bii nga xam ne ci weeru yi ci la wàcce woon waaye nag saa yu dellu seet ñu jàpp bis bi di ko ci ñaanal muy bis boo xam ne dañ ko baaxoo amal ci Touba ne def nañ ko lu mat ñaar fukki at ak juróom waaye ren ñetti at yi nag ñu indi ko Daarul Moxti ngir woote yu bari yi ci at mi mënta nekk te Daarul Moxti mënee su fee ñàkk a woote ñu jël bis bi indi ko léegi bu ne suba la màggal gi rek ñu def ko fi kon moo waral woote bi ñoo ngi ko yëgal bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp nii ñu ko waxee léegi it ba ñu ko tàmbalee bis ba léegi at mu jot kenn ci mag ñi lañ koy duppee mooy mag ñi nga xam ne ñoo jiitu woon ndax ñooy royuwaay ñooy delluwaay yi ñoom la sëñ Tuubaa waxoon ne wala ñu xaali an jaabun yafusuuna bil muna wa ma xaqani an sukri mawlay asbar tey ji yàlla dogal na ñu tànn ci sëñ Mamar Si ni brasu njàmbur ngir mën ko ci fàttaliku jàngatal ay dundam jàngatal ay bindam ñu mën koo jariñoo ndax ñooñu ñooy royteef waaye waxtu wu ne yàlla boole na wëllëre yoo xam ne dañu leen di delloowaat ci bis bi moo waral ñu jël Serigne Aïdara Serigne Dame Fati li nga xam ne kenn ku ne xam na ko ci ay jëfam ci Daarul Moxti ay jëfam ci yoonu murid di koo xam ne la Serigne Touba ne woon isil murabbi laa yuridu fil murid ilal wusula naajiyan minal marid aji defar ji moom nëmbul ci li ki muy defar lu mooy ñaar egg ak mucc moo tax mu defar aw nit di leen eggale seen borom lam musal da leen musal liggéey boobu nag moo tax ñu jël Serigne Dame boole ko ci waaye sëñ Mouhamed Samb Soldar gis nga ko sëñ Moustapha nga xam taxawaayam xam yitteel ci jëm ni liggéeyal Serigne Touba ak bëgg Serigne Touba tax moom it ni jël bis bi ne lañ ko ci darajaal féetale ko ci moom yi ngir ñu ànd ko muy Mouhamed Samb Soldar waaye it sëñ Cheikh Abdou ca Louga moom it doomi sëñ Mor nga xam ne ku ne xam na taxawaayam sëñ Mor Wali Sylla doon suñu wëllëre doon suñu xarit ndax moom it ñu ne nañu tànn moom it bis bi cëral ko ci ndax yàlla boole nañu wëllëre wu yàgg nu yàgg koo ànd ñun ñëpp ak bokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal bis bi yëpp ànd ko di ko taxaw te di ko liggéey muy bis boo xam ne nëmmuñu ci lu mooy rek nii ñu ko waxee mooy sant ci sëñ Touba delloo ci jukkal borom daaru ñaanal ci Cheikh Mahamadou Makhtar di sant sëñ Khalil Mbacké bu baax a baax ndax moo fi yebal sëñ am sa doomam ak sëñ Mouhamadou Makhtar Diop mi doon yëkkati kàddu léegi ndax luñ fiy def rek ci ndigalam la ndax mooy borom kër gi ba ñu noppee gis baayam moom lañ joxoon suñu bopp
loolu it moom la ànd ak njaboot gépp kon noo ngi koy yëgal ñëpp di ko wax ñëpp incha allah bis bi mu war a doon dimanche le 25 fàttewuñu kenn fàttewuñu fenn fàttewuñu ñenn yàlla na yàlla nangu lépp déggalu suñu sukaa tax ñu yëkkati suñu kaddu ndax moo ne ma tey moom te tax ma ñëw toog maa bëgg nga yëkkati sa kaddu loolu nag ndigal loolu laa doon jëfee waaye baaxoo woonoo yëkkati kaddu kon Cheikh Moustapha moom it danga koy sant bu baax ndax ku ne ci coono xam na la ci la jóge waaye teewul tey mu ñëwaat teew toog wane na yëfama wax ne du ma ko defloo kenn nii laa ko bëggee nii lañ koy doxe bu kilifa yi waxee na nga jël sa kàddu nga tontul ma leen te woote ci la ci des nga bàyyi ko sama loxo kon liggéey laa ngi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu